nañ leen. waaye mais yow maa ngi lay fay. ci jàmm bu baax. alhamdulilah sant yàlla bu wér wér. naa la jumeau bi. maa ngi la koy delloo. ñu ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm cool. ana tey moo doon seen teewaay fi nga xam ne rek moo di Pulse World. dégguma. seen teewaay fi nga xam ne rek moom lañ leen jagleel yéen ñi nga xam ne ay influenceur ngeen ay tiktokeur ngeen mën nañ ne rek ràññee nañ leen ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi lan moo fi doonoon tey seen teewaay. non tey sunu teewaay lenn waralu ko mooy nit du la yëgee da nga koy yëg te dañ ñoo yëg ba wooñu jox ñu invitation kon c'est normal ñu bàyyi lu ñu jàppoon yëpp ñu def teew loolu rek moo ko waral waaw. yéen seen jabar bi nga xam ne yéen a ko bëgg a takk benn jabar ngeen bëgg koo bokk. waaw mais c'est normal sunu vie la yow sax doo bëggee doo ñemee nga ñëw léegi ñu dem jàpp. loolu wax ji de xanaa da ngeen a bokk gel. déggoo lu ma la wax ñun ñoo bokk benn gel Sénégal xam nañ loolu. gel yu bëri yi nekk ci dëkk bi yëpp yi ngeen di doxaan yëpp ngeen yéen non non ñun benn gel la ñu soo leen am benn gel. li may wax ki ma bëgg mi ngi ñuy seetaan maag Jimo kala ci. moom mi ngi ñuy seetaan xees lool xam nga ñu dañoo bëgg ko xees mi ngi ñuy seetaan moom xam na ni moom seul moo fi nekk. sérieusement. yow da nga koy dëgg. non si parce que dëgg la parce que suñu rêve la lu ñu yàgg bëgg la comprendre nga bañ nekkee xale ba léegi moom la ñuy rêve benn jabar benn gel comprendre nga te moom tamit aussi da koo nangu ñëpp a bañ. moo leen nangul pour ngeen bokk ko. ñëpp a bañ moom kese moo ko nangu sérieusement billaay du ko neexoon day bañ mais def ko. ñu gis rek nduroo bi nga xam ne yéen nduroo ngeen ko kenn mënu leen a identifier est-ce que aussi doo leen am problème ci côté boobu ci pour ñu ràññee leen. non tout le temps kay tout le temps dañuy jaawale quoi mais du su ñun mbirum yàlla suñu borom la yàlla moo ko def si ñun ndax sama yaay mu ñu jur sax dañuy jaawale par ça ñu réeral ko jaxasoo ko def ko lu ñu neex romb ko. def ko yëfi. def ko yëfu seex rek romb ko waaw. ñu gis ne rek it bokk ngeen ci ñi nga xam ne vous êtes les plus suivis sur TikTok ana succès boobu nga xam ne dal na seen kaw tey nañ ngeen ko accueillir. dégg nga. succès bi nga xam ne rek ni ngeen accueillir mooy abonné yi nga xam ne daal dina ñëw nit ñi di leen suivre ngeen am ay vidéo boo leen génnee ñëpp daal di koy bëgg ana tey succès boobu dal seen kaw nan ngeen ko yëgee. waaw ñun yàlla dafa dogal ñun ay Baye Fall la ñun yëguñu succès ñun tey doo ñu fekkee Pikine ay car rapide ni ñuy lang yëg si kaw sareet yi bégee ñun loolu nañ xam ñun ay succès yi gëmuñu ko mi ngi noonu ñun ay Baye Fall lañ billaahi leer non si parce que ñun ñooy dàll Baye Fall yi dama koy wax kuy dem ñun ngay sol parce que ñoo gën a oyof te ku ñu message ñu répondre la parce que ñun amuñu ay succès ay Zimo ñi ngi nii léegi la parce que ni ñu mel buur bi yàlla moo ñu ko def. parce que aussi dañ koy gis yenn influenceur xam nga ñun ci milieu bi lañ nekk des fois nga soxla leen pour nga jot leen sax problème. dëgg la xam nga loolu ñoom seen xel foofu la toll gi nga damay faral di wax loolu gi nga succès du la dabee doo xam noo koy gérer mais ñi nga xam ne yàgg nañoo dund succès xam nañ luy succès ñooñu foo leen woo jot leen barki Serigne Touba lan mooy nga woo nit soxla ko di ko bañ a jot. c'est pas normal. oui non billaahi dama leen di lancer message boobu noonu ay ne pas déranger ay yooyu noonu yëpp ñu ko bàyyi parce que bës day jeex succès day jeex. macha allah am na ñoo xamante ni nekkoon nañ fi ñooñu ëppoon succès foofu mais tey déggatoo leen kon nag sama gars yi nay rafet bàyyi leen téléphone yi ngeen def ne pas déranger ku leen woo na leen jot parce que ñii ñoo tax ñëpp di leen xam. foo leen toll tey ñii la mais kon kenn du yéen koo leen woo da ngeen ko war a jot ndax tey ñoom fu leen waaye gisee ba bëgg leen yéen a leen wane yéen a leen dékk micro ñu wax ba nit ñi dégg leen kon nañuy bàyyi téléphone yu ñuy bàyyi muy sonné tey jël appel yi. jël appel. nañ jël appel yi jël leen appel yi te bàyyi muy sonné bàyyi leen muy sonné tey jël appel yi gars yi jël leen appel yi bàyyi ne pas déranger yi. àdduna amul solo parce que bis dina ñëw. di nga bëgg sa téléphone sono mu tëla de ay ko fi xeew yi. ñu gis ne rek tey jii mel na rek milieu bi ngeen nekk dafa daal di xaw a yàqu parce que ñu ngi gis ay di nga tante ci diggante ay nit ay xeetu nit ci biir TikTok bi jël sa compte di ci saaga nit di ko waxal loo xam ne yow mi koy wax sax amaana amoon lu ci leer ana tey rek ñooñu nga xam ne ñooy def kat ñaaw def yooyu ci réseaux sociaux yi leen di conseillé. non ñooñu man damaa defe ni TikTok bu ko tubaab bi di ibbi ñëwul ci kenn tàggu da koo ibbi kaf la foo ree kon ñoom tey du ñëwee ba ñoom ku si xuloog sa morom rek yàqamti nga daw TikTok pour weer ko loolu ñoom la seen vie la man loolu rafetulu ma ko c'est pas normal loolu moom naay sul tey naay sul suba gars yi seen xel ni dem si yàlla suñu borom lépp nay rafet àdduna amul solo barke Sëriñ Bamba tey yow doo xoolee fi ni jeunesse bi gasee fi daje ay xale yu ndaw fi ñëw kon nag gars yi nay rafet parce que àdduna amul solo barke Serigne Touba nay rafet rek àdduna amul solo. jërëjëf kontaan nañ billaahi yéen jàmm si yéen. merci beaucoup. d'accord jërëjëf.
Këndëng ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna si na nga def yaa ngi fi jàmm bu baax. sant yàlla bu naka liggéey bi. ça va ñu ci kaw. macha allah kontaan naa de am naa mbégte bu baax tey di teew ci bés bi waaw di am mbégte bu baax ñëw jàppale suñuy xarit suñuy doomu ndey si laa xaan tey dañ ñëw juste pour appuyer ko pour jàppale te bokkaale ci programme bi waaw am nañu mbégte bu baax daal. ñu gis ne rek ba nga ñëwee ci li nga xam ne moo di ci réseaux sociaux yi yàggul waaye ñu gis ne daal di ngay am ay abonnés yu bari ay vues macha allah ana tey loolu na nga ko dundee. waaw xanaa peut-être rek li ñuy def moo neex doomu aadama yi parce que ñun dañ koy def ak amu ko waaw duñu dugg lu suñu yoon nekko du ñuy wax waxu jàmbur waaw du ñu saaga du ñuy wax ju ñaaw moo tax man damay wax ne chaque fois man maay artiste mag ñi ki kilifa yëpp maa si acteur parce que gars yi dinaa bëgg ñoo tax tey sama abonné di yéeg bu baax a baax mais kontaan naa bu baax a baax. waa léegi yow dentition yi yaa ko bàyyi nii wala moom daal nii la mel. mais man moo juddoo indaale ma bëñ. moo juddoo ba tey. mais àdduna ku juddoo indaale bëñ. yow léegi sa bos moom musul màgg. musul màgg nii la mos ne la. dëggantaan nii rek. amoo sax pause. am naa pause waaw am naa. léegi lu tax doo koy pause. li mooy la ci neex nit ñi daal rek. moo ma neex voilà moo ma ci neex xam nga man gars yi lii da leen neex su ma reetaanee gars yi dañuy kontaan te man dama bëgg ñëpp di bëgg ñëpp di kontaan ñëpp di ree moo tax may bàyyi ni di féexal daal waaw. ñu ngi lay jaajëfee. merci beaucoup. fay nañ leen. yaa ngi ci jàmm bu baax. bu jàmm baax a baax sax. ñu gis la rek nga teew fi nga xam ne rek moom lañ leen jagleel yéen en tant que influenceur en tant que tiktoker ana la ma fi sa teewaay. waaw dama bokkoon ci loo xamante ne tey jii nii maanaam ci concours bi laa bokkoon. ins bi ni ñu ngi ma boole woon ci catégorie comédie bi ins bi nag résultat bi la ñuy xaar ñun ñëpp yaa ma gën a xam. ñu gis ne rek ba nga dugg see ci tiktok mën nañ ne yàgg na mën nañ ne yàggul mais aussi yaa ngi am ay abonné ay vues di bégloo nit ñi ana rek loolu nan nga ko dundee. waaw loolu mbégte la parce que booy xool semaine yeenee passé lay mot at TikTok yàgguma si noonu at laa si am mooy loolu noonu mais kontaante laa si am ak nu ma si duggee at gars yi nu ma bëggee yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. tey rek nit ñi nga xam ne ñoo la jàppale ba nga daal di yegg si fii ana lan nga leen di mën a wax ñoom lan nga leen di ban message nga leen di lancé da nga leen di. waaw ñooñu aw ma seen fay ndax lii bu njëkk dama ko daan dégg rek yaa ngi dégg léegi ren ma ñëw ba ren ñu boole ma si kon du si man. ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo may filmer ñoom aw ma seen fay ku ci mel ni Fallou mi may àndal at sama yeneen boo yoo xamante ne parce que ñooy jàpp si combat bi chaque jour ñoom aw ma seen fay. sa xale si di yaa ngi koy dégg. ñu ngi déggante. waaw wëndeelu ak téléphone yi ñuy sàcc xanaa war naa jeex. non du jeex de. non lu neex du jeex. non du ma réglé. non bëgguma kenn am yéen léegi sax ma ñëw dugg sa seen caméra yi léegi ma tàmbalee teg caméra. ñu lay jaajëfal. ok merci beaucoup.